salaamaaleykum mbokk yi ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo di ko tàmbalee nag ak seddaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp rawatina ci booru bëj Saalum bi ak ci Petite Côte bi waaye nag bu ñu demee ba ci bëccëg gi daanaka journée bi tàngaay bi moo fi gën a di fës rawatina ci biir dëkk bi jëm booru penku bi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yi gis nañu image sat bi daanaka mi ngi wane asamaan soo xam ne dana leer ci bëj Saalum bi ak diggu réew mi waaye nag dinañ xaarandi ay niir yoo xam ne du tee nag jant bi dina fës ci réew mi ci booru bëj gànnaar gi rawatina ci diggante Dakaaru jëm ba booru Matam ci guddik tey gi nag ngelaw li dana wéy di jóge booru Mauritanie ak Mali desendil fii seddaay boo xam ne ñi ngi ko nemmeeku ci réew mi yëpp rawatina ci booru Matam ñi ngi fi xaarandi Mbuur ñi ngi fi xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar ba ci booru Sédhiou ak Kolda de même que booru Kaffrine fukki degré ak juróom-ñett ci booru Ziguinchor lu dul foofu nag température yi dana xaw a yëg tuuti buñ ko méngaleeg guddik démb dana dalee ci fukki degré ak juróom-ñeent jëm ba ñaar fukki degré ak ñaar ci gox yu bëri ci réew mi Dakar ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak benn waaye température yi nag dana gën a kawe ci penku réew mi rawatina booru Bakel ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett bu njàllee ba ëllëg nag ci àllarba bi asamaan si dana ami niir waaye teewul nag jant bi dana wéy di fës ci réew mi yëpp ànd ak tàngaay nag tàngaay boobee nag li koy indi muy ngelaw li nga xam ne mooy jóge booru Mauritanie ak Mali ñu koy woowee harmattan dana dugg ci dëkk bi yëpp rawatina ci diggu dëkk bi jëm ci penku bi température dana kawe lool ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ci booru Matam muy foofu la température yi di gën a kawe ci daanaka ba àllarba bi fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci diggu dëkk bi ak ci booru bëj Saalum bi daanaka tàngaay bi daf fii gën a fës bu ñu méngalee température yi ak yu démb yi dañuy gis que ni dafa xaw a yéeg ba tax na tàngaay bi daf fii des loolu ba ci fi nga xam ne moom moo jëm ci booru sow bi booru Thiès ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré juróom-ñett fi nga xam ne nag moom mooy Ndakaaru foofu daanaka tàngaay bi dina wéy di néew ci goxu Ndakaaru yi ndax ngelaw li nga xam ne moom mooy jógee bëj gànnaar day des Ndakaaru ba léegi ñu ngi fay xaarandi daanaka ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ci booru Ndakaaru ci àllarba gi ci tënk rek mbokk yi tàngaay bi dafay gën di wéy di fës ci réew mi yëpp rawatina diggu dëkk bi jëm penku beeg bëj Saalum bi guddi gi nag seddaay bi dana wéy rawatina ci bëj Saalum bi ak Petite Côte gi yi moo doon xibaar yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf